Ousmane Sonko nag kenn dootu ko présenté mu nekk leader parti Pastef moom nag cette fois-ci liñ ko jiiñ mooy maanaam liñ ko accusé dafa nekk lu rëy muy lan benn cas viol biñ xëyee nag site internet yeeg rajo yeeg ñëpp wax nañ ci affaire yi nag muy benn agence boo xamante ni dañuy def massage benn si ndaw xëy na génn ni Ousmane Sonko daf ko violé mu jël ci ëmb selon li ñu bind ci site internet yi ak li ñu wax mais ndaw si nga xamante ni moom agence bi nga xamante ni fa la ñuy defee massage génn na indi ci affaire yi nu mu demee muy ni ngeen ko gisee nii selon Sénégal 7 li nga xamante ni ndaw si leeral na ko ni maanaam ndaw si nga xamante ni moom moo jiiñ Ousmane Sonko ni daf ko violé laaj nañ ko biñ ko laajee nag premièrement daf ni ndaw si moom daf ko dàqoon bi mu ko dàqee nag après mu jëlaat ko mu ni Ousmane Sonko daf doon ñëw foofu di def ay massage Ousmane Sonko nag bu fa dee ñëw soit day masqué kanam gi ba kenn du ko xàmmee su ñëwee ñu defal ko massage maanaam day toog ci chaise moo xam ay fatiguement la après mu dem ñibbiwaat mais nee na ndaw si bi mu ko dàqee maanaam bi mu ñëwaatee dafa yaakaar ni dafa changé parce que da doon def ay affaires yoo xamante ni xëy na dëppwul ak liggéeyam mu dàq ko mais nee na doon na ko conseillé mais bi mu ko dàqee ba ndaw si ñëwaat maanaam Ousmane Sonko ñëwaat di def si massage fekk ni am na koo xam ni fa la ko fekk moom ndaw si ginnaaw bi ñu ko dàqee mu ñëw mu ni ko bàyyil débutant nga munoo te kii maa ko doon defal massage mais borom place ba tey mooy nettali nee na après si la ndaw si nga xamante ni moo jiñ Ousmane Sonko viol nee na mu dégg ko muy wuy téléphone mu ni ko Ousmane Sonko man maa koy defal massage ki muy waxal mu ni ko fexeel ba mu àgg sa kaw wala maanaam nga def tout ba maanaam maa ngi jégalu ci terme bi comme ni ko gars yi bindee mu fexeel ba sperme bi génn ndaw si maanaam complot la quoi léegi nee na borom place nee na maa ngi dégg loolu ñu wax ko après bi Ousmane Sonko ñëwee nee na mu koy defal massage si la jékki-jékkee bi Ousmane Sonko génnee ndaw si rek génn am ñu ñëw am ñoo xamante ni dañoo ñëw sa boobu ñu ngi si plein couvre-feu ay 23h nee na bu ñu duggee nee na jël ndaw si yóbbu ko hôpital mi ngi ko yóbbu hôpital mu ni dafa ëmb dañ ko doon violé ak yooyu noonu te nee na moom ci biir place bi la dëkk ay njabootam ak jëkkëram yëpp ñu ngi fi te dégguñu benn yuuxu nee na si place bi nee na kon loolu ay sos la nekkul loo xamante lu wér la parce que complot la après bi ñu demee hôpital ndaw si ñu laaj ko mu ni dafa yegg si kawam ndax Ousmane Sonko yàgg na ko di ko topp naan ko ay ñëwal ma tëddal ak affaire yooyu noonu mais ndaw si nga xam ne moom place bi nee na ndaw si yi mu wax yëpp ay pexe la ndax dafa am ñu doon déggante téléphone pour maanaam ñu jéem a fexeel Ousmane Sonko mais loola li ndaw si wax yëpp nekkul dëgg loolu nag lu samay nettali quoi c'était juste que ndaw si nga xam ne moom place bi nga xam ne fi la ñuy defee massage moom moo ko expliqué mu nekk loo xamante ni mën na nekk tamit complot ndax xamuñu quoi mais je ne pense pas que ni loolu nekk na loo xamante ni tey Ousmane Sonko day dox ci affaire caaxaan yooyu ndax génn na expliqué liñ ko doon accuser lépp mu teg ci table bi cette fois-ci nag viol la lañ ko wax mu nekk loo xamante ni yaakaar naa ni xëy na bu dee parti pouvoir bi nga xamante ni tey jii nii xam nañ ñi nga xamante ni doon la demee ak Ousmane Sonko ci ñooñu la jaare pour bëgg koo fexeel ci ndaw si ndax lu mel ni couvre-feu ah ak boo ko violé li la ci fekk ndaw si maanaam ñëw massage Ousmane Sonko ba pare mu génn am ñi ñëw jël si ko yóbbu ko hôpital c'est-à-dire que bu fekkee ne li ndaw si nettali moo nekk loolu yëpp defe naa ay pexe la rek mais lu ci mën di xew daal affaire yi mi ngi ci loxoy yoon gars yi loolu moo nekkoon première info deuxième info bi dañuy ñëw ci Wally Seck nag def na lu rafet muy lan muy ndaw si ngeen gis nii ndaw si dafa amee feebar bu rare boo xamante ni c'est très rare nga koy gis lu ci ëpp tubaab yi lay dal muy thrombose maanaam moom dafa jeg sa tànk yi di néewi mu dem ba benn instant mënul dox comme lu mu nettali mu yaakaaroon ni ay yaram la affaire yooyu noonu mu nekk tey lu mu ko jural moo nekk nii quoi selon Dakar Buzz bi nga xamante ni
vraiment père Fadel muy paa boo xam ne mi ngi dimbali nit ñi nga xamante ni dañoo amee feebar te amuñu lu ñu fajoo mu leen di defal social mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp ñu ngi koy rafetlu moom moo dem seeti ko Dagana ndaw si expliqué mu nekk ndaw soo xam ne wax dëgg yàlla mi ngi garder ngëm-ngëmam firi ci ni muy waxee donte feebar bi maanaam tëral na ko ba moom nee na sax buy dem di tëddi dañ koy jàppoo di ko bërëng ci xale boo xam ne mi ngi am 25 ans mais nag Wally Seck mu def lu rafet bi mu yëgee problème bi ndax avant Wally di réagir publier nañ ko fépp ni Wally jël na ndaw si en charge démb bi nga xamante ni Fadel mi ngi génn di def maanaam témoignage wax ni Wally jël na en charge ndaw si papa yi ndaw si dugg na ba wax ni Wally woon na ko ay 4 heures du matin mu ne ko kookan la mu ne ko mën la Wally alors que mu ne ko Wally mu ne ko man la mu ne ko li may dégg de déggoon naa ko te gisuma dara mais métti woon na Wally ni ko nag loolu dëgg la xëy na gars yi dañoo gaaw rek mais bëggoon naa koo def ci defin boo xamante ni kenn du xam ndax loolu laa bëggoon après wax dëgg yàlla mu doon lu rafet loo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy rafetlu ndax am na ñoo xam ne ñuy ëpp xaalis Wally Seck fuuf te déggoo leen ñu def si am na ñi nga xamante ni tey jii nii yaakaar naa ni ñu ngi ak loola mais defuñu ko kon moom su amee xel bii ngir def ko maanaam defal na ko ñëpp maanaam su amee maanaam xoolu bu rafet génn alalam di ko def si koo xamante ni dafa amee feebar boo xam ni lu tolloo 15 millions moo ko war a faj mu jël ko en charge. loolu dañ ko si félicité moom Wally Seck te xam ne def na lu rafet j'espère que comme que Wally joxe na 15 millions moom xanaa Sidi Diop miy defante moom day ñëw def 30 millions yaakaar naa noonu la ñuy concurrencer de Sidi mais en tout cas Wally man moom bëgg naa la quoi ci li nga def gars yi loolu moo nekkoon ñaari info yi nga xam ni indi woon naa ko donc di leen wax ngeen abonné te bu ngeen abonné ba pare ngeen bës cloche notification pour vidéo bu ñu mën dugal rek ngeen mën ko am.